alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in sayyidina wa nabiyina muhammadin wa alihi tahirin at-tayyibin. mbokk yi jàkkaarloo fi seen chaîne YouTube bii di Firi Guent TV ñu ngi leen di boole nuyoo bi ñu yàlla boole te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. fas yéen ñëw yéen seen émission Firi Guent. tey ñu fas yéene waxtaane thème bu am solo mooy gént rey nit. gént rey nit luñ fas yéene waxtaane incha allah façon firi ñi ci am donte da ngeen di dégg ñu koy firi ci laaj yi mais tey danañ ci gën a yaatal waaye balaa boobu yow mi ngi seetaan te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné du la jural sax benn seconde boo bësee fi ñu bind s'abonné rek yaa ngi ci biir bës ñetti cloche yi lay indil nga bës bi ci kaw su boobaa bokk nga ci chaîne bi lépp luñ dugalati da nga ko gis. niki noonu tamit képp kuy seetaan ñu lay ñaan nga aimé vidéo yi mooy loxo boobu def nii jëm ci kaw danay jëmale kaw suñuy vidéo incha allah dimbali ñu di partager tamit vidéo yi. bu ko defee ñu ñëw ci thème bi muy gént rey nit. ki nga xam dafa gént rey nit kooku bokk na ci gént yi nga xam ne bari na boroom xam-xam yi nuñ ko firee waaye dañoo jël fireen yi nga xam ne moo ci gën a positif te gën cee siiw ñu dajale ko incha allah. moo xam rey nit ci paaka wala ci nga tiire ko bal mu dee wala ci benn jumtukaay bu mu mën di doon nga reyee ko ci danañ ci ñëw. day tegtale nag li ëpp dana tegtale yiw bokk na ci ay tegtalam dana tegtale lu baax gént rey nit. dana tegtale tamit kirim bàkkaar dana tegtale wërsëg wu bari dana tegtale barke ci mbiru àdduna. niki noonu kon la dëppoo ci ñi ëpp ci firikatu gént yu mag yi ku ci demee nekk Ibnu Sirayn ak Nablisi ak Ibnu Shahin nga xam ne ku nekk danañ la indil naka la ko firee. ñoom dañoo gis ne rey nit daal dana firi bokk na ci ay jubluwaayam mooy mucc ak am lu baax ak kawe ci àdduna ak jot ay mébét. niki noonu comme ni nga xamee ne tamit dëppoo nañ ci ne ki nga xam ne dafa gént rey nit kooku dana firi nekk ci ay jafe-jafe. niki noonu tamit bu fekkee ba muy rey nit ki dafa jafe ci moom mu rey ko kooku ay jafe-jafe lay firi ci gént ci dund bi. niki noonu tamit wala muy wut loo xam ne dana jafe ci moom. ki nga xam ne dafa gént rey nit koo xam ne génn na àdduna ba pare mu rey ko kooku maanaam dana am njëriñ boo xam ne dana ko jëlee ci maanaam dono kooku gaañu. gént rey nit bokk na ci ay firéem bu fekkee dangaa gént gis koo xam ne dafa génn àdduna ku dee nga gént mu gis nit mu rey la yow wala mu rey kenn mooy kooku dana dee balaa yàgg. nga gént maanaam koo xam ne génn na àdduna mu rey nit mooy kam rey balaa yàgg dina dee. ki nga xam ne dafa am jëkkër ku jigéen bu fekkee dafa gént rey nit mooy dana iñaane nit dana ko iñaane lool am na ku muy iñaane. niki noonu tamit ki nga xam ne dafa gént ñu rey benn nit moom reyu ko waaye dafa gént ñu rey nit kooku dana firi ne moom dana génn ci ay coono ak ay jafe-jafe. ki nga xam ne dafa gént moom ci boppam mu rey nit kooku dana firi taw ba mooy tuub dellu ci yàlla gi nga xam ne war na mu def ko. ki nga xam ne dafa gént tamit rey nit koo xam ne xam na ko waaye rendiwu ko da koo rey ndax rendi dafa wute ak rey. rendi mooy jël paaka teg ci baat daal di dawal kooku la ñuy wax rendi waaye rey nag mën naa firi xoj ko ba mu dee wala sànni ko dara mu dee wala jam ko mu dee wala yëpp. kooku day firi yiw woo xam ne maanaam kim rey dana ko am ci moom maanaam yiw woo xam ne lu baax loo xam ne kim rey dana ko am. ki nga xam ne dafa gént gis nit kuñ rendi te xamul kan moo ko rendi mooy kooka moom dana jëfandikoo ay bidaa moom ki gént gént gi maanaam loo xam ne dana ko sos ci diina te amul benn cëslaa ci alquran wala ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ki gént rey xale boo xam ne majeuragul te da koo rendi mooy dana tooñ ñaari waajuru xale boobu maanaam dana am tooñaange bu mu teg seen kaw tegteelul nag day rey seen doom. ki nga xam ne dafa gént gis xale buñ rendi daal di koy miswi maazallah yàlla ci yàlla musal kooku day firi ne kon xale boobu ku teel a ñor lay doon ku teel a ñaw ku teel a yeew ku teel a am tur. gént rey nit bokk na ci ay fireem
ci fekk su fekkee ñoo xam ne ku jubadi moo ko gént kooku day firi ne maanaam yàlla dana ko xiirtal ci diine ak muy def lu baax dana jege boroomam incha allah. gént rey nit nga gis nit yor paaka di rey nit walla benn ngànnaay waaye ci yoonu yàlla la koy rey ci jihaad kooku day firi ne kon yow bu fekkee commerçant nga da nga am bénéfice bu baax a baax walla boog ci la ngay yëngu danga ci am daal ak avancement incha allah. bu fekkee dangaa gént rey ay nit yu bari kooku dana firi ne yow danga dajale alal ju bari da nga dund ci dund boo xam ne dund bu neex la dund boo xam ne ñëpp ngéeju nañ dund ko. ki gént rey doomam kooku day firi ne wërsëg wu bari dana ko ñëwal. gént rey nit dana firi wërsëg woo xam ne danañ la ko jox te dañ la koy may doo ci sonn. gént rey doomu sàmmkat walla doomu koo xam ne ouvrier la liggéeykat la kooku dana firi ne yow mi nga xam ne yaa gént li ni mel sa noon nga gis waaw say noon yoo xam ne danga leen gañe. gént rey nit kon dana firi gañe say noon. bu fekkee dangaa gént rey nit fekk danga koo tooñ tegoo ci dara maanaam tegoo ko fenn kooku day firi ne say jëf yi nga xam ne nga nekk ay njuumte yoo nekk danga ci tuub maanaam danga ci jógee maanaam danga reconnaître say erreur dellu ci sa borom tabaraka wa taala bu fekkee ay bàkkaar la. ki nga xam ne dafa gént rey nit ñu bari ay jëmm yu bari kooku day wane ne dana tuub ci mboolem ay mooy yàlla. gént rey nit nit ku dee te xamoo kan moo ko rey kooku day firi ne maanaam dëgër bopp woo xam ne waa ji dana ko dëgër bopp moom ko gént ci mbir yépp waaw nekkul du neex a yëngal daal du neex a jëlee ci position moom ko gént lu ni mel. gént gis ku dee nag te dañ koo rey te xam nga ko kooku dana firi bu fekkee célibataire moo ko gént koo xam ne bu fekkee jigéen la mooy danga ko bëgg lool danga ko xemem trop te danga bëgg sëy ak moom. bu fekkee jigéen la tamit moo gént góor kuñ rey dana firi lool célibataire. xale bu jigéen bu géntee ne moom dafa rey góor ngir défendre boppam kooku day firi na moom ku mën a yer maanaam kàttanam capacité am ci mën a téye ay responsabilité loolu lay firi. day firi na moom daal mature na léegi mën naa sëy. gént def rey nit def crime bii di rey nit ci gént jànq kooku day firi pression boo xam ne pression sociale boo xam ne yaa ngi koy dund ci jamono boobu dana ko firi. niki noonu tamit dana firi tamit ay muskila ay jafe-jafe yoo xam ne danga ko mën a dékku ba danga ko passé incha allah. xale bu jigéen boo xam ne célibataire la bu géntee ne dafa rey nit ci paak kooku day maanaam bu fekkee ba mu koy gént nekkoon na ci tiitaange am lu muy tiit wala lu muy ragal mooy tiitaange googu ak ragal googu dana dañ. gént rey nit kooku ci paaka kooku tamit dana firi ne ka ko def maanaam sori na topp yàlla war na dañ koy avertir ngir mu delloowaat boppam ci boroomam commencé di góorgóorlu ci jaamu yàlla. ba léegi tamit ki nga xam ne xale bu jigéen la boo xam ne célibataire la bu géntee rey xale bu jigéen ni moom te reyee ko paaka kooku day wane ne kooku day xëccoo ak moom maanaam koo xam ne day wujje ak moom am na lu muy xëccoo ak moom daal te dana ko gañe moom mi gént lu ni mel. bu fekkee nag kam gént rey ko xamu ko te paaka la ko reyee nee na kon moom objectif yi nga xam ne mi ngi koy topp li mu bëgg te di ko wut maanaam du ko am te dana ko bàyyi. ki nga xam ne am na jëkkër nag ku jigéen mu gént rey nit kooku day firi na dana am alal ju bari joo xam ne dana ko am ci lu yàggul. bu fekkee jigéen dafa ju am jëkkër dafa gént def ay crime yu bari rey ay nit yu bari kooku dana wane ne kon moom dana ñàkk ay xaritam yu bari moo xam ñoo xam ne ay mbokkam lañ ñu ko jege woon lañ wala jegewuñ ko
gént rey nit ci koo xam ne am na jëkkër day wane ñàkk stabilité ci dundam ak ragal goo xam ne mi ngi koy ragal dund boo xam ne daal amul stabilité. gént rey nit day firi bu fekkee ku ëmb moo ko gént boo moytuwul ëmb ba maanaam dana yàqu wala boog mi ngi ragal mu yàqu waaye ëmb ba daal dana metti wala boog maanaam amam doomam dana jafe lool du nekk loo xam ne lu yomb la waaye nag dana yàlla mën na ko ca musal. jigéen ju ëmb bu géntee rey nit rey jëkkëram tiire bal jëkkëram mu dee kooku day firi ne dana am doom bu jigéen. gént rey nit ci koo xam ne dañ koo fase kooku day firi bakkan boo xam ne maanaam koo xam ne daal xelam toogul ndax paaseem maanaam paaseem daal moo ko sonal lu mu ay erreur yu mu defoon ci passé di ko xalaat loolu tax na nekkul ci stabilité kooku dana ko firi bu fekkee ku ëmb la kuñ fase. ni ki noonu tamit ki nga xam ne dañ ko fase bu fekkee dafa gént rey ki ko fase rey jëkkëram di ko fase kooku ay njëriñ yoo xam ne maanaam dana ko am dana ko jëlee ci ki ko fase. ki nga xam ne maanaam dañ koo fase ba léegi bu fekkee dafa gént di jéem a rey nit te loru ko kooku maanaam natt bu fekkee ci ay nattu la nekk natt yooyu dana ci génn. ki gént rey nit fekk ku ñu fase la moom ku jigéen ki kooku day firi ne maanaam dana am ay njëriñ yu bari yoo xam ne tàbbi na ci loxo. bu fekkee nag góor moo gént rey nit reyee ko fetal wala pistolet kooku maanaam dana maanaam bu fekkee nekkoon na ci dund boo xam ne bu neex la wala mu ngi ci doon waaj a jublu mooy dund boobu di ko mujjee am. góor gi gént rey soxnaam kooku maanaam bu fekkee jamono boobu mu koy gént dañoo nekkoon ci ay wuute mooy wuute yooyu dana jeex. ni ki noonu tamit gér bi nga xam ne dafa gént rey soxnaam wala boog mu gént rey jigéen gu màgget kooku maanaam day firi ne moom dana dëddu àdduna dana bàyyi mboolem loo xam ne ay bànneexu àdduna la commencé defar boppam nag waajal boppam. ki nga xam ne dafa gént maanaam ku góor ku gént daal di rey nit kooku day firi maanaam ay xalaat yu bon yoo xam ne mi ngi ci moom ak maanaam xel moo xam ne toogul. ki nga xam ne dafa gént rey nit jam ko paaka ku góor kooku day firi ne dana jot ay mébétam yi nga xam ne bëgg na koo am ak mboolem aaju boo xam ne bëgg na ko loolu dana firi fajub aaju. niki noonu tamit bu fekkee moom góor gi bi muy gént rey nit dafa nekk ci ay jafe-jafe mu reyee ko paaka dana firi ne kon dana génn ci ay jafe-jafe yooyu noonu ak tiitaange yi. nee na ki nga xam ne dafa gént rey nit waaye paaka la ko jamee kooku maanaam nga jam paaka fekkee góor moo ko gént dana firi ne kooka ay pexe la doon def ci yow yoo xam ne maanaam pexe yi mën naa egsi ci yow. bu fekkee nag xam nga ki nga rey ak paaka kooku tamit dana firi ay wax yoo xam ne wax yu bon la yu jógee ci moom ñëw ci yow. gént rey nit ak paaka rey jamee ko ci ginnaaw mu dee niki noonu tamit mooy yow mi ko def danga def loo xam ne danga ko réccu sa conscience dana la ci yedd. kon lii lañ préparé woon ci seen firi gént ci loo xam ne day firi rey nit lu ci jub ci yàlla lu ci dëng ci ñu ko doon waxtaane la suñ gàtt xam-xam ak ñàkk fasaxa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.